السلام عليكم، سافا باين انتي جامو فين؟ مايلي ننزل اسباجيتي و بولات دو بواسون بين غسيت بو جاولا. لكن بور غسيت بدينا صور لا بواسون في ما في ميرلوشون مي ميرلوتسو بيرسين بويون ا باز دي ليغ بين لايت توتي لايت لا سي دير باسكو غسيت بي مي ريبراندر ني دو ام لايت سا بوافرون بو فير بو بوبار كاني سيل tomate bi tomate concentré bi la soble bi lañu am fini ak spaghetti bi. Légui damay jël ki ingrédients yi yépp mixé. Voilà, légui poivre bi la ci def, touti piment ak sel. Bouillon bi nak duma ci def lépp, moitié bi rek la ci def. Voilà, mixé na ingrédients yépp ba def ko ay boulette yu xawaré. Légui dama koy saaf ci sama poêle ni, touti huile la ci def. Voilà, mais comme le merluchon wala neex la ci yooyu, mën nga utiliser beneen façon jeune. Voilà, mon du café. Les entre temps, ça m'en va pas. Ça m'a fait la suite. Mais du moins, bam. N'en que la fait possible pour mon mari. Légui fini nak sépina boulette yi mo ngi né soble bi lay def ak moitié bouillon mo wañu. Touti kani poivre, excel. Les tomates concentrées de la cire. Légui nak tomate ki bi la ci def moy liquide bi moy duñu jambo bi. Légui dama ci def boulette yi ci kaw comme ça ñun ñu jël couleur tomate bi ñu tamit bay walu ci ñu ci xox bi. Léegi nag damay wal ñu ko mu daw. Tëj sama marmite bàyyi ma ñor. Le temps spaghetti baa ngi fini.
mangi ni di ñaan nank nank légui comme ci commencé na bax légui dama ci def sel man toujours bu commencé bax la ci def sel bi parce que avant day yéxal bax bi voilà légui dañuy tek tamit spaghetti bi bay mu ñor spaghetti bangi ni moitié cuisson la ko def ci ndox bi légui damay continuer cuisson bi ci biir sauce bi voilà comme ça mom tamit mu jëlalé goût sauce bi en plus tamit mëna xonkalé voilà voilà suñu recette paré na mo ngi ni fromage grana bi mom la def fi ni ku mu neex mën nga ko ci défalé voilà mo ngi ni voilà je vous donne rendez-vous la prochaine merci beaucoup.